ayca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax amaat mbégte si yéen di leen gën a kontaane bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ndax nee nañ sëgam jàmm si kaw jàmm si la lépp xaj ginnaaw jàmm a gën jëma yàlla mi borom jàmm comme jàmmal nga am jàmm kon ñu ngi koy ñaanalaat réew mi di ko ñaanalaat dëkk bi rawatina Thiaroye-sur-Mer gi nga xamante ne nii yaakaar naa ne fi la ñu nekk tey c'est le grand champion daanaan hors pair muy Zik bu ne Zik nag ne xale boo xamante ne nii yaakaar naa ne gis ngeen li nga xamante ne maanaam mu ngi koy wane si wàllu làmb gis ngeen mi ngi wane tamit ay preuve am waaye dinañ waxtaan ak Zik si wàllu làmb waxtaan ak moom si actualité waxtaan ak moom si xew-xew jamono mu nekk loo xamante ne nii lu am solo waaye nag gars yi à part loolu nee naa leen nag Bola TV nag dafa ñëw indi loo xamante ne maanaam lu bees ak lu garaaw loo xamante ne nii képp koo xamante ne nii tey dafa bëgg wàllu mariage ak lépp loo mënti def day photo day caméra day def lépp boo ko woowee nag si numéro boobu noonu gars yi dina la gunge ñu bàyyi ko nag mu nuyoo aja Zik ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. waaw si dafay nañ la ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di nuyu sama boy fi toog yëpp di la nuyu di nuyu Bola TV di nuyu waa Thiaroye Géej di nuyu waa Aduna di nuyu tund Lebu yëpp fukki penc ak ñaari ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu sama yaay di nuyu sama papa bu baax a baax di nuyu waa Ñange waa Mareen waa Faaleen waa Bawol waa ñëpp maa ngi nuyu waa Bawol bu baax a baax a baax a baax di nuyu tamit suñu mbokki séeréer yi ñi may ñaanal ñëpp si laamuñ su ma amee bés moom waaw mooy loolu waaw dëkk yëpp ay jug waaw du ma mbëru koñ ko waa man mbëru dëkk laa maa ngi nuyu ñëpp. mais gars yi bu ñu bëggoon a xam kan mooy Zik ko xale boo xamante ne nii di soog a door si wàllu làmb di wane boppam kan mooy Zik. waaw Zik mooy xale boo am ambition rek gëm boppam gëm lu muy def waaw gëm maanaam yu booy di ñoddi noonu man ñoddi ma loolu quoi man làmb dama si am plan de carrière damaa bokk si xale yi nga xam ne ëllëg dañoo war a téye làmb. waaw kon man daray caaxaan waruma daray ñàkk fayda waruma man maanaam kafu ma foofu ma réew ma làmb sama gànjël la quoi waaw comme su ma si duggee rek damay wane li nga xamante ne ni mooy fulla muy fayda waaw ndax booy dañuy sonn si man su ma amee combat booy seen jàmm jeex na ba kere ba kere sama combat di jàll kon man caaxaanuma si làmb kafuma si làmb foowuma si làmb du caaxaan quoi. ndax man su ma jugee dëkk mooy jug waaw rawatina waa Thiaroye Géej gi may bàyyeekoo ma leen di sant bu baax a baax di nuyu sama mag Laaji Mbay dafa nekk si li nga xamante ne ni mooy yoonu géej gi nii si boto yi quoi maa ngi koy nuyu waale bu baax a baax di nuyu waale soxnaam si ta Zik defagul dara si làmb waaw. Zik ñaata combat nga defagul. 3 combats laa bëreegul saison bi 3 combats 3 victoires. waaw 3 victoires waaw li ma war a wane moo ëpp fuuf sax li nga xam ne gars yi teewagul ñu seen bët. si kanam la incha allah te day leer bu neexee yàlla. kon daal instant bi ni mën na ne dafa góor dara. maanaam bëreeguma sax waxoon naa la ko fi ay jamono si ginnaaw tolloo xam sama premier combat xam sama deuxième combat ma ne la maanaam làmb ràññeeguñ ma quoi ndax xam defaguma si dara mais bis buñ may nangul nag ndax day fekk ñu jox ma ci jàmbaar yi nga xamante ne ni kat ñooy tanoor yi quoi moo la damay rampe di yéeg sama yoon képp ku si bokk waaw dama lay maanaam faxasaale di la defeere waale ngay demaale. mais nag jotul nag comme maanaam tey nga bëreeg ñi nga xam ne maanaam tey jii ñoom nga war a bëral say morom say naataango yi nga war a bëral si wàllu làmb ndax parce que Zik boo ñëwee si làmb da nga koy neexal ba mu neex. waaw loolu moom jot na quoi wallaahi Thiaroye Géej loolu la ñuy xaar si man sax waaw samay morom ak wala samay morom suñ ma nanguwul a jël comme nga làmb ji léegi daa bëri ay tapet ma la fi waxoon rek. am ay ragal. bëri na si wër na alxuraanu karim gars yi dañuy tànn ñi ñuy bëreel di tànn ñi nga xamante ne nii waaw bu nu la liiree ni xam ne yow mii maanaam combat bi du yomb si ñoom dañ lay teggi quoi bëgguñ jàmbaar cuune lañ bëgg ku ñuy nax di ko daan te man nag damaa nekkul ko gone goo xamante ne nii gars yi dañ may nax quoi voilà noonu la demee man maanaam boo bëggee xeex bëri combat bu saf-saf waaw man nga maa laal quoi. mais déggoon naa fi sa combat yaag Fils de Mbaye Guèye mu yàqu sa combat ak yaag Agogo mu yàqu lan mooy problème. ba indien yooyu dañuy daw de. billaahi booy gars yi bëgguñ jàmbaar. billaahi si ta ñooñ du ma tudd seen. nekkul tamit nag li ngay wane moom moo tax Zik tamit nag. waaw déggoolu ma la fii lu yomb amu fi quoi xat koor bi moo fi am bu dëgër këj bi waaw man loolu laay dund de xat koor bi dëgër këj laa def barki Seydina Mohamed damaa wow kongu boo ma jëlee da ngay xeex da ngay bëre waaw man moom saa làmb nee naa du caaxaan quoi te caaxaanewu ma ko waaw dama sama gànjël la daa am loo xam ne. mais promoteur yi ñu ngi lay woo. waaw promoteur ñu ngi may woo chaque jour démb rek ak tey jii nii si ngoon rek promoteur yaa ngi may woo quoi di ma proposé anniversaire mais maa ngi leen déglu rek waaw man moom xam nga boo ma oowee di ma woo anniversaire dama naan la ñëw waxal ak ñoom ba pare bu fekkee nangu ñëw bëre mu nekk sama naataang koo xam ne làmb boole na ma ak moom waaw damay bëre ak moom quoi
ku ma làmb boole rek damay bëre yow bàyyi ma fi kenn ñoo diwuma xarit fenn quoi man waa Thiaroye Géej rek ñooy samay xarit ci wàllu làmb. amul ñoo xamante ne maanaam ñu nekk sa xel tey jii Zik war a bëre ak ñoom. xam nga làmb ji maam du ma turu kenn gars di la may kot ngay dagg di dugal ak naan Zik moo may tudd ak yooyu waaw gars yi loolu la ñuy def quoi dama néew ma si yooyu noonu. gars yi dañoo gaaw si loolu de. non gars yi noonu la ñuy joobee si de yow xam nga ma lay wax sax dama néew ma si yooyu nag man ku ma làmb boole rek damay bëre ak yow ñi ma war a bëreel nag xam nañ seen bopp comme booy nanguwuñu maa jël na ma grand yi may saas sama combat. mel ni kan. Agogo pare woon na pour bëreeg man kay mais promoteur bi moo mujjee demaat ba si biir gaan génnaat si ndax yeneen promoteur yi dox gaan sawar naa pour. sa promoteur bi la yàqu. waaw foofu la yàqoo kay ndax boobu léegi. Agogo moom pare na moom pour may la sens. pare na pour may ma sens pare na kay moom maam promoteur moo dem ba si biir rek après daal kay loolu quoi daan ne xaw ma nu mu demee noonu nu mu expliqué noonu ba génnaat si comme moom pare na pour bëreeg man te man pare naa pour bëreeg moom ndax promoteur dox rek ñu bëre mais yeneen booy moom du ma si turu kenn di la may code quoi waaw du ma si may benn booy code. mais nag saison bi nag yaakaar naa ni def ngeen saison boo xamante ne saison bu am solo ba dégg naa sax yéen a ngi waajal seen feet ak yu mel noonu saison bi naka saison. waaw saison bi moom kontaan continuer rek mer maîtriser quoi waaw ñu waaj suñu feet bi waa Thiaroye Géej ñëpp waaw mbëri Thiaroye Géej yëpp ñu ngi leen wala 26 suñu feet bi waaw loolu daan neex quoi bëri saison ba waaw ba jël bokk si meilleure saison kon maanaam jot na kon. mbëri caare yëpp ñu génn ñëw ñu feete suñ loolu quoi suñ li nga xamante ne ni moom lañ def dafa ñu lu ndaw de ay jàmbaara fi nekk te yenn tanoor yu bëri ñu sax si bokkuñu sax si ñi nga xamante ne nii que ñoom ñoo waral nombre bi waaw mais loolu nag sant yàlla la quoi. mais dégg naa ren 27 combats xaw ma ngeen bëre. waaw 27 combats lañ bëre xaw ma 6 défaites lañ si am xaw ma lu mu demee noonu daal mais daal sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax dañ xamal ne saison bii di ñëw incha allah yu ëpp yooyu mooy ñëw sax. waaw saison bii di ñëw moom si kàttanu yàlla ak baaxam moom waaw yàlla li muy maye bu fekkee nangu ko rek saison bii di ñëw maam lii dañ koy doubler sax incha allah dañ koy doubler bu neexee yàlla. coowal fédération bi noo ko gisee ak noo ko. ñun moom wax dëgg ne yàlla moom si da yooyu moom man moom ànduma si fédération quoi affaire fédération moom ak coowal làmb ak yooyu moom waaw man lu mbëri mag yi wax rek. waaw man loolu laa wax. ñoom Gris Bordeaux ñëpp yow lañ àndal. barke alxuraanu karim waaw maanaam yow li doxal làmb rek ngay wax si nga nekk nii mbëri coono yi ñuy daj maanaam li ñu waroon a am sax amaana maanaam ñi ngi xam borom costume ak borom cravate yi ñoo koy am te loolu noonu demeewul noonu loolu du yoon quoi. boo xoolee suñ maam yi nga xam te ni ak suñ tanoor yi nga xam ñoo daan bëre sax tey jii loolu da leen a jàngal quoi ñooñu tey jii da ngay xool bëri nañ ba bàyyi bëre. amaana sax li ñu waroon a am si làmb ak li ñu def si làmb sax demeewul noonu te loolu noonu nekkul yoon quoi waaw kon ñu xam ne Gris Bordeaux ñu ngi sa ginnaaw tey ak suba ak ginnaaw suba yëpp waaw mbëri yëpp képp kuy mbër nag gaan ñëw ñu dooleel ko waaw ñi nga xamante ne ni ñax suñ njëriñ lay xeex quoi suñ njëriñ rek lay xeex looloo tax muy sonn noonu. seen waa Gris amul kenn koo xamante ne maanaam ku samagul combat instant bi. waaw instant yi moom instant suñu waa Gris defe naa Jona bi moo si am combat ak bébé Ama. waaw ñoo si am combat di ñaanal yeneen mbëri ñoom Boy Niang ak ñoom bébé Ouz Sakes Jona ñoom ñëpp ñoom Boylo ñoom ñëpp waaw maa leen di ñaanal ak ñoom Mormana di nuyuwaale sam booy bu baax a baax képp ku si amul combat rek yàlla may la combat te nga xam ni waaw bu amee combat tamit yàlla suguraal ka may ka ndam waaw. incha allah lan ngay tàggatoo yaakaar naa ne amoon si temps yaakaar naa ne Zik jeexal nañu tak. waaw ngay tàggatoo. waaw di nuyuwaat sam booy rek. di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo di xam ne man ak ñoom démb la sama mafia bii nii yëpp ñoom Assane ñoom Omar Badara waaw ñoom Badou Amendoy ñoom Habib ñoom ñëpp sama booy ñëpp di nuyu ñëpp waaw su ma limee rek damay juum di nuyu waale sama maam bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di nuyu waale waa Thiaroye Géej ñëpp ku luxum waaw di wax tamit lenn rek Siteu mooy samay mbokk quoi. maam nit ki boo ko mënee jàppale si ba muy dund jàppale ko quoi bul bàyyi maanaam ba yenn détails di am ak yenn xat-xat yi nga koy soor a teg loxo quoi wallaahi te loolu noonu maanaam nit njëriñam fan nga xamee dëgg wala nga xam ne kii nekk na si ay xat-xat man maa denk si ay si loo xamante ne nii que maam dañoo war a geesu war ñoo jàppale war ñoo taxaw ndax ñun suñu mag suñu xarit suñu lépp mooy aada. tey jii nii daa jaayante laay fam di ko ñàkkante gaan ba niñ ko déggulee nii bi mu réeree ba léegi nii amuñu si moom ba nouvelle
waaw yenn gars yi tamit ñu war ñoo geesu war a xam ne ñun ñi ay bañkat la ñun dañuy bañ ba xëy dee duñ ñëw si kër kenn naa la sa waay may ma lii wala defalal ma lii barke alxuraanu kay loolu luñ ko def ñun duñ cuubu suñ deret tuuru moo ñu gënal suñ drapeau cuubu billaay wallaay damay bañ ba xëy dee te du ma dem si kër nit naa la zig nee na nga defal ka lii wala nga jàppalee ka lii ku koy xaar bu yow nga xam ne da ngay fande boo ma mënee jàppale si ba may dund nga jàppale boo ma mënul jàppale si ba may dund nga bàyyi ma nga toog seetaan ma man jàmbaar laa lépp dama koy jaande si kàttanu yàlla nit ku la defal tey defalaat la suba bu ginnaaw suba boo ñëwee di ko wax mu maanaam mu xalab la wala mu demee la neneen waaw te ñun nag ay ba karagu ñuul la doon ñàkkuñ dara te ay xale yu ndaw lañ tollooguñ suñu àdduna fu ñuy découragé wala fu ñuy demee yaafuus wala ñuy dem di taxaw kër kenn ñun ñi ñëpp ay tout tànk lañ fii man ay tout tànk rek lay àndal tout tànk yi taxaw nii yëpp ñoom maanaam su may dem entraînement ak yooyu noonu yëpp dañuy ñëw di ma saafu may bégganteeg ñëw yoon man ñooñu laa gën a fonk ko sax sama gars yi nga xam te ne ni man temps bi may def si tout tànk yi sax du ma ko def si mag ñi yàlla xam na ko di leen bëgge waale bu baax a baax xale yu ndaw yi maa ngi bëgge ñëpp waaw seen ñaan rek laa soxla leen may ñaanal bu baax a baax li ngeen bëgg incha allah chaque jour dama koy def bu neexee yàlla di bëgge ñëpp di la nuyu waale tamit bu baax a baax waxoon naa nga fi tamit sama combat bi mu jàllee mu ne la mën naa la si te yow maanaam ay matériel dinaa la ko wutal si kàttanu yàlla te si làmb laa koy amee te si làmb laa la koy jëndalee wallaahi du ma si jógee te si kàttanu yàlla ak baaxam si làmb laa la koy utalee te si làmb laa la koy jëndalee loolu man sama mbëbët la te su ma jàppaat léegi si kàttanu yàlla dama koy def waaw di si bëgg waale ñëpp di nuyu waale tamit sama cameraman bi boole di nuyu sama mag Habib ñoom Amine Ndoye di sant sama yaay bu baax a baax di sant sama papa di nuyu sama waa kër ñoom Mbaye samay mag ak ñoom Nafi tante Aminta sama rakk Doba Ndoye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di nuyu waale ñoom Mame Gour di nuyu tamit sama kawmaan yëpp maa ngi bëggee ñëpp waaw di leen sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax di bëggee ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm. jërëjëf mu ngi noonu kontaan nañ si moom bu baax a baax Zig la woon le grand champion daanaan wax naa leen ko léegi nee naa la axlu làmb gën a bàyyi xel naka waa làmb gën a bàyyi xel xam ni dafa bokk si làmb waaye di nuyu waaw Mbaye waaw borom match bi daal def match bu rëy ko waa daal titulaire ba mu jeex man moom ay lii lañ ko waa dañuy laale tey suba ñu demee leneen sama waale sama rakk la sama lépp la billaay mais mënta ñàkk sax match bi moo ko géré de waaw moo ko fa am de. non ma ñëw naa ma sama gis naa ko muy def lu doy waar. gis nga loolu ci formation Zig la jaar. waaw Zig du ci wane. ayca kon mi ngi noonu di ko gën a kontaanee bu baax a baax Mbaye le Pro ak da baax sama xarit bi di ko siyaare bu baax a baax Saliou Faye fàttewuma la sama boy capitaine bi Saliou Faye boy rasamaan bi kenn du yow di leen gën a siyaare bu baax a baax Habib Ndoye borom njóog mi sama waa ji maa ngi lay bëggee bu baax a baax du nuyu Oustaz Mbaye Oustaz Mbaye sama xarit bi bani xale ba tey ñooy ànd dara ñaawul ba tax na tey jii tey gis ngeen Zig frère am mi ngi nii la grand champion daanaan mi ngi noonu di gën a bëggee ñëpp boole TV kenn du yow bu la neexoon nga ne fii doo fa dégg sa tànk waaye gis nañ li nga xamante ne maanaam yaa ngi koy def yow tamit di jàppale waa Thiaroye-sur-Mer xew-xew bu la woo nga ñëw loolu tamit ñu ngi la siy félicité bu baax a baax waaye nag gars yi nee naa leen nag Thiaroye bëri na ay phénomène bëri na ay espoir waaye nee naa leen nag Zarko 2 na ngeen ko bàyyi xel xale la boo xamante ne ni mi ngi ñëw di wane boppam si wàllu làmb ndaanaan la na ko axlu làmb gën a bàyyi xel mi ngi ñëw nag ayca gars yi mi ngi noonu jërë ngeen jëf.